Para bi mom comme niñ ko waxone kërok mi ngi tuddu Moussa Thiam dekk fi ci dekk bi di dom ci Bayal San Thiam ak Moussa ki Gueye Thiam di xalé bu baax nak xalé bu yaro ñu xam ko bu baax mu mag fi suñ kanam ba yalla def mu jëgé fi dem bitim rew waye ak dal rek lañ xam ci mom tabé baax bëgg ñepp timit ba yalla dogal sax gis ngeen fim tollu ci ay at waye man nañ wax c'est la première fois événement melni ci walu sport am fi lolou yeb nak ay jikum yu bax moko may ak bëgg dekkam ak bëgg ASC bi ak bëgg ay mbokam yeb parce que bo leen ñëw bo leen sétlo sax li ngeen fekk ci ay nit yeb kenn lañ ci feuyut pour nga ñëw fi ku nekk rek bi ngi ko yégué da nga ne Moussa mom li nga xex ak mom nga ñëw téewal ko ci bës bi rek mom mo ci ëpp solo waaw Moussa Thiam ku ko xamni vraiment moy nit ko xamni yalla mo ñu bolé depuis tamboy xaritam la yalla bolé na depuis ñi nek xalé ba tay bokk nañ dem ci daara ji alquran ñi bokkon nek fa ba légui dara musul ñaaw vraiment ay nit ñi nek day am ciow du ci ñak mais vraiment machallah alhamdullilah man rafeté na fu nek te ñepp tim kep ko xam lolu vraiment kaddu gu ben la amul ku réré suñu digënt bës bi tay tudé nañ ko nit ku mag nit ku bax nit ku bëgg dekkam nit ko vraiment fonk ay valeuram ta xam timit vraiment lan moy ñeerñu dekk wa mom xaru dara ci dekkam mom moy suxel dekkam Moussa bokkuna tay ci ASC bi bu ndem ba am fit di song yu bari wala yeneki mom katante la ci ASC bi donc vraiment bes bi nga xamni touti wul parce que bes bu touti rek ci borom la waye bes bi touti wul parce que borom touti wul ci ñun mogo mogay de Ahmed Ismaïla Thiam nek dom ci Moussa nek aussi timine mak ci Moussa mu nek xalé bo xamné bu ñaré wax ci mom tamit mu ñu wax lé vraiment xalé la bo xamantene bëgëna nit ñi bëgëna jeunesse dekk bi aussi bëgëna dekk ba luñu bëgg wax ci mom lu nek rek day fekk ñu faté la ci dess mais mu ñu wax lepp ci mom Moussa xalé la bo xamné comme nima ko waxé ku bax la ku yaru la ko xam savoir vivre la wax deug ko meuna defa ko nek amul problème ci adina mom di am nak mbekté bu mak xamouñu nak fumu commencé xamouñu fumu jéxé mu nek lo xamanté mu nek fierté être mongolais fierté domou deuk bi ñu don mu nekkon suñu rêve bo xamanté rêve bu positif ñi contane nak vraiment tay ñi ngi préparer finale bo xamanté bu mucc ayib la Moussa mom man mom meuna ci wax lo xamanteni tim luy deugula te pi li ñepp xamni tim deug la yabe temps nekuma fi won man bitima rew la nekkon Allah bi la nekkon Gabon ma ñew fi pendant 5 ans ma gis ko xamanteni mu nekk patriote bo xamanteni si mental si manière mu nekk lo xamanteni lepp lo xamanteni rek luñ ko xej luñ ko woté rek mom mi ngi ci présent mu nekk dom bo xamanteni ku am yar ku am fulu ku am fayda li nak da joxe exemplaire les mogolais parce que li ku liggey rek lu bax yaaka nan aduna bo ci liggey lu bax rek nga am lu bax parce que tay bo gisee bis bi tay mu def ko rek ci mom la ci parce que mom mo beug bis bi mom mo nek ko xamanteni xolul ken dafa xol lo xamanteni liko yitel ak li nga xamanteni lu mogo mogo yi beug yeb mi ngi ci def panay bi nak mu don ko xamanteni vraiment ñu rero wuñu ko ñu xam la ndax ci koñ bi la juddo ño fondo aussi ño magando tay nak bis bi liko waral tay moy mom lañ ko paréné final bi mogola ak mbanan mom lañ ko paréné di wax nak bes mom bes lay fay rek ba amu lebal bes li nak daf ñu ko lebal wax deug daf ñu ko lebal ñun wa mogu yépp ndax ku xam Moussa ci walum sport spécialement ci football mbir la mo xamni daf ko bëgg ci xolum la nek amu lu mu def lu wa ASC fété ñëbé ñëpp rañé ko ci aussi mu doon ko bëgg dekkam donc tay ji vraiment yoon la tay ñu sargalé ko bes bi tuddé ko muy chance bu reuy lutax chance bu reuy la tay ko nga xamanteni peut-être amagul 30 ans wala bu ko amé fa la yam ñu tuddé ko bes bu yam ni ta ku nekk jaar fa xeyna bëggoon doon fawlu bes bi mais xeyna yalla dul dugul ko ci ñooñu waye ci mom mi la ko yalla dogal donc lolu c'est important vraiment ta man nañ wax ni vraiment ñong koy ñaanal bu baax bes bi nekk réussite bu mag ta man nañ wax ni réussir na déjà
parce que xol organisation bi tay bu mbay li la nga xamanteni mi ngi melni rek magal Touba tay wax deug fi yalla ci xumbay han ak ci lepp ñepp tew nañ fa wa koñ be spécialement dañuy faral di wax toujours buñ ñi diw baxna fekk mbokk yeko wax tay nak Moussa ak mbaxam li koy fembel tay ñepp tek nañ ci bëtt moy wa koñ yépp tew nañ am de jammam yépp tew nañ vraiment ci nga xamne xare wuñ ko nonu donc li tay vraiment rafetna ma sha Allah contane nañ ñong koy ñaanal yalla katanal ko yok wërsegam toujours nit ki mom buy wut alal baxna lol way am nit ñi aussi man nañ ni mo gën ndax alal mom lum yag nga dem bay ko fi rek wala momu dem bay la fa nit ñi da nga len am buñ fa nek ak yow da nga len jëriñu jëriñ la ta buñ démé don la jëriñ ci ay ñaan donc bu nit ñi wuti alal nañ ñi wuti nit ñi tim lu am solo la ci gatal bo amé ñaari mu dakh mom nak ñong koy ñaanal wërsegu yaatu aussi yalna ba setané am cër ci digëntém ak nit ñi ñong koy ñaanal yalla nak lepp lu mu ci def ak nu mënta tollu yalla ko yalla wutalal fulandiku bu mu nek ay milliards ta yalla gërem ay mbolami jëfëm di wax mom buñ togon fi di wax ay mbaxam ak jëfëm ci nit ñi kon duñ fi jëgé mën nañ wax ni fi lañuy yëndu waye nak wax dëgg yalla Moussa mom ku bax la ku tabé la ku yek ay nit la tamit ñun mënuñu luddul diko ñaanal yalla rek bës bi nga xamne tuddé nañ ko ci lepp lo xam mang ko ci sentu yalla ko ci yalla défal yalla défal ko ci tawfiq yalla bu ko ci ben bu mu ci am ben réccu te yalla bu ci yaakaram tass ak mbolam ñi nga xamanteni ñom la xeexal mbir mi waaw assalamu alaykum Moussa bës bi mom sa bës la kontan nañ lool sa xari yi tew nañ ñi ñaan yalla rek hand bi yalla yag waaw li liñ la terelel hit yaakar bi ham ci yow hit yalla yak yalla ba yaakar tass yalla continue bëgg dëkk bi nga bëgg bi hit yalla sax ci barke mam xamane mariam di wax rek Moussa contane na ci bës bu lool bës bu tuddu borom lay tollo yow mo mirto nga bës bi ndax rak ju bax nga di wax rek bës bi yalla ci yalla may ndam yalla la yalla may wet yentimen yen xarit mi fansi yalla len yalla may gudd fan may len mu gi rafet yow mom borom baxna yalla yalla fayal sa bax ci barke Seyna Mohamed yalla la yalla taxaw ci barke Seyna Mohamed noy na la nek ci jamm contane lool sun xol mo fess rek mo motax dul meuna wax lo rag gannaaw bima sante yalla di julli ci yonente bi di sante sama ñaari wajur di am contante rek ak mbikti ci sama rek ji ñu terale bes bi ndax Moussa rek ju bax la rek jo xamni lepp loko wax rek waw la lay wax man deex jusuma ci mom lo xamni rek ay bon la man bax la ko xame ak carré sira te nitu nit ñi la timit nit mom bo doy nitu nit ñi rek am nga lepp wax deug yalla mu contane nuñ ci bes bi ma sha Allah dara manki wul togg gi ma sha Allah gan yi ñup du non lek bu sour nan bu manti di am contante rek ak mbikti wax deug yalla liñ la jox li mérito nga ko ndax yow ko bëgg sport nga wax deug yalla bis bi di bisu Moussa Thiam sama jëkkeur ku bax ku bëgg mbokk ku bëgg ñepp franchement amul ben problème diko ñaanal bis bi yalla ko jitt ñir ko bëgg football dafa mësa bëgg football wa doon fi joueur ci AC bu mogo en effet mu ñew nek aujourd'hui parrain bi 4e édition bi lolu honneur la ci man mi di jabaram je suis trop contente franchement parlant wa ñuy na ñi fi tew ñepp mbolo mi bari na dara manki wul franchement dara manki wul tout le monde est content ñepp content na ci édition bi ni oui parce que Moussa nak moko jaar ñepp la bëgg amul ben problème ñepp ay xéetam nañ man mom damay wax dama am chance am jëkkeur bu melni mom franchement ñepp am importance la ci man mi billahi diko ñaanal rek damay toujours damay wax diko ñaanal rek la am lumay wax wa merci bis bi nak neexna lek gi beena tout est impec ya pa de amul dara la nga xamne rek may kina fi ci bis bi wa bokay ñew niñ doomu bay tout le monde village yi timi tew nañ mogo tayba wa jenga tout le monde est là franchement waaw di ñaan nak mogo gagner victoire bi ñu fété ko bu mu neex ma sha Allah nous sommes trop contentes waaw kala me ya gagne mais dañuy ñaan mogo gagner ko franchement parce que mogo moy suñu dëkk et nous sommes fiers d'être des mogo oui
merci beaucoup, je suis trop contente. Am nañ ci lool mbékté ak contente nak bu baax. Borom bës bi nak ñu koy ñaanal bu baax. Ñaan nako Yalla may wër gi yaram ak fan mu gudda mu di rafet. Ñaanal ñu ko bu baax. Am nañ contente lool nak ma sha Allah, contente lool. Ndax bës du tout borom lay tolok. Bës bi neex na lool ma sha Allah. Ñu koy ñaanal rek Yalla nako Yalla may ndam. Ñepp ñew ñu contane lool. Man la Fatou Thiam nak man magam la. Magam la. Ñaanal nuñ ko bu baax yalla yalla def ci mom barké yalla yalla guddal fan yi raftal mujjii yalla ko yalla sam a ko.